asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi fi daje maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaara di leen sant. kàddu yoo xam ne yii maa ngi ko bëgg a yëkkati ngir ndigal. yàlla dogal ñu fi daje muy sëñ Abdoulaat jóge ci daayira Muxaddamatul Xidma. kàddu yi nag li ko yokk mooy bis bu mag bi nga xam ne mu ngi ñëw di màggalu Tuuba te li nga xam ne moom la sëñ bi wax ñëpp dégg nañ ko, li nga xam ne noonu moom la ci defit ñëpp gis nañ ko. sëñ Muntaxa di koo xam ne lu mu digle njariñ la, lu boroom xam-xam digle it bu ca àndee njariñ la. moo tax gis ngeen docteur yi li ñu digle ni mu ci àndee moo lay xamal ne lu waay wax boroom xam-xam te mu ànd ca rek njariñ la. sëñ bi dafa bëgg ñëpp màggal si, waaye dafa bëgg kuy ñëw nag nga ànd ak yar ak teggin ak li nga xam ne noonu lañ ko bëggee nga defe ko noonu. te koo xam ne lu mu la digal kat sa njariñ la, lu mu digle war nga caa nekk. te moo ne ak a yomb foofu aw moo sa def sa kanam rek ak raxasu. wax dëgg nit wut na lu wax ba tey ci lu gën a jafe loolu. kon nag ñun ñëpp nañ maase ci def ni ko sëñ bi bëggee rek te xam ne suñu njëriñ dong la. sëñ bi dafa bëgg ku fi ñëw doo yóbbaale lor, njëriñ rek nga yóbbu boo ñëwee bay dem. te yóbbu njëriñ nag mooy def niñ ko diglee, nañ ko doxalee noonu. loolu mu ngi jëm ci màggal gi, ndax mbooloo mi daje gi ñu fi daje day bari lool. li nga xam ne moo jëm ci Muxaddamatul Xidma nag ñoom ñi nga xam ne ñoo yor jumaa ji, am na ñaari wax yu ma ci mës a wax yoo xam ne danaa ko ci leeral. ma sama wax ne jumaa ji day ay yoon daf ko wër te yoon yi oto ciy jaar, waaye oto bu fay jaar sax ku fay jaar ak sa oto sax war nga boo tolloog jumaa ji teggi sa tànk màggale ko kay tëdd ci jumaa ji. yoo xam ne kii boo duggee oto nag war nga teggi sa tànk. defe naa waxuñu leneen. ak sa masque yi nga xam ne moom nga takk ba jàll bu teey ba ak si bën saafwante noonu rek lañ ko bëggee. te itam kenn ku nekk boo amee sa
masque ba noppi nga am sa butéel bu ndaw boo xam ne dañ koy def sel bi def ko ci sa poche léeg-léeg boo toogee ab diir nga làmb sa poche pompe ci def ci sa loxo raayal moo ne looloo ko civilisé làmb sa poche walla nga làmb sa saak génne sa butéel def ci sa loxo raayal civilisé na de dafa civilisé lool sax ci mbooloo loolu nañ ko ci bàyyi xel nun ñëpp daal lu baax rek nu tax a jóg ndax xam ngeen ne bis bi sëñ Tuubaa yàlla rek a tax mu woote ko ñu di ci séentu nag ndimbal ci ki tax mu di ko def xam nañ ne am nañ yaakaar ne sëñ bi yàlla mi tax mu di ko def moo moom dogal yëpp kon nag sëñ Tuubaa baax gi mu baax ak woote gi mu wooteel bis bi ngir yàlla séentu nañ ne yàlla mi yor dogal yi dogal yu rafet rek la ñu ciy defal incha allah kon nag noo ngi ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi te mu ànd ak wér ba li mu bëgg a liggéeyal sëñ Tuubaa lépp mu liggéey ko waaye wax ne sëñ Muntaxa daal li nu war ci moom mun toogee ba yàgg nu dem siyaare ji ko jébbaluwaat yeesluwaat dellu toogi fan jóge woon te lu mu digal nu nekk ca loolu day ku ko def murit piir nga waaw kon nag gannaaw danoo bëgg a doon murit piir nañ sax ci ndigalam rek lu mu sant rek nañ nekk ca loola noo ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal sëñ bi bég nañ ci ñëw gi sëñ Fallu bég nañ ci ñëw gi di sant yàlla itam nag ci bi ngeen nu boolee ci liggéey bi ngeen di liggéeyal sëñ Tuubaa jërëjëf حب الذات ذا قلب من مالكي فيك إسعادا بلا أود ذا توبة فيك أيضا ماضيا أبدا بالذكر والشكر والقرآن للأحد إليه قد تبت في شعبان عن رجب مجددا فيك فاشهد لي بترك ددي لاشهد بأخذ كتاب الله فيك هنا إلى ارتحالي يوم السبت والأحد واشهد بحبك حب الذات يا أملي واشهد بحبك حب الذات يا أملي وكن حبيبي يوم الهول والكمد إني أحبك يا شهر الصيام بلا غش فأهلا وترحيبا بلا عدد
إني أحبك يا شهر الصيام بلا غش فأهلا وترحيبا بلا عدد